nangoo fekk si li ñu doon te comme li ma lay wax nii am na si ñu bëri ñoo xamante ne seen caractère moo tax réseau bi ñu mucc ci. parce que boo ñëwee toog am na nuñ lay cooytoo am na nuñ lay xool boo reetaanee mbaa nga am noo def rek ñu daal lay capté dugal la ci biir léegi boo ci duggee luñ lay wax tey ji kan moo xalaatoon ne bés dinañu affaire bi explosé nii kenn xalaatu ko yow di nga ci am parce que non seulement di nga xam ñu siiw peut-être di nga ci xam koo xam ne papaam milliardaire la kii c'est un millionnaire kii am na xaalis donc côté boobu dina la si mën a dimbali ci benn côté bi nga am si ay nit yoo xam ne nañ la dimbali économiquement loolu mooy beneen mbir bi dina doon benn réseau boo xam ne daf lay indil ay facilitation si yu bëri parce que ñooñu nga xam ñooy xamaat yeneen kilifa xamaat keneen ak keneen ba wàllum lijjanti mën na laa dimbali ci lu bëri et puis day am ay garantie yu ñu lay jox yoo xam ne moo fi amoon maanaam duñu mës a daanu loolu nit ñi dañ koy fàtte dañoo defoon seen bopp na ñoom duñu mës a daanu mais boo déggee ñu ne en 2019 Kader a ngi njàpp boo déggee ñu ne en 2019. léegi man Kader ngi ni nga bëgg a commencé Kader damay xalaat ne da nga koo fàtte wala xamoo ko comme yow doo faral di seetaan télé. Kader moom je ne l'écoute pas mais bon xam naa Kader en fait. loolu moo tax ma ne Kader mi. waaw imagine Kader mi Moustapha Kader mi. Pape Cheikh tàgg na ko de Pape tàgg na ko de waaw léegi nag. Kader mi tamit nag kan moo koy xool sax boo ko def góor jigéen tamit. xam nga kii ku ko fekkoon mu toog nga ne ko góor jigéen nga. bu la songee nga dem nga doo ko jege. mais nag jàpp. xam nga góor jigéen. oui bu njëkk ñoom seen bopp seen monde mën nañu di defante. comme tey ñi nga doon wax naan dañuy laccax dañuy nangam mais ñooñu daan laccax ñooy dem ba am xaalis quelqu'un comme Pape Cheikh gis Kader bu mel nii. jàpp ne ab robot la wala king kong la ci moom taxaw li ma la doon wan nii sànq nii pour wax la ne képp koo xam ne yaa ngi entraîné ci salle taxaw soo ko xamee boo ko xamal gis nga lii c'était en 2019 lii nii boo xoolee ni Babacar Mboup laa ko yónnee 2019 boobu maa ngi toll nu ma neex benn waay ay message commencé diw nanga mais da ngay xam ne carrément fii kii la jëm ma yónnee ko a Babacar Mboup xam nga lu ma wax ne ma fexeel ba ootal waa ji ma dem ba mu yàgg ma ne ko Babacar ma ne ko waaj damay ragal bis ma ko ootalee ba ñëw kaso laa jëm. parce que waa ji bu ma doon wax ak moom muy wax ak noonu ñuy waxee noonu jéppi gi ma ko def sama xol bi di waaj a génn aw ma lu dul jàkkaarloog moom rek jëflanteeg moom ma ne ko lii mënatuma ko. ci nii dañu doon dem ba yeggoon nañ am fit boo xam ne dañu lay romb sax di la jéem a nangam ak nangam am na sama benn xarit boo xam ne coach la dafa am xale bu ndaw boo xam ne booru Touba la. woo ko ci nangam ak nag moom mu fexe ba ootal xale bi xale bi ñëwee ñu jàpp ko duma yi metti moom ñim àndal pare yóbbu xale bi kër waajuram mais moom bi muy ànd ak xale bi di dem am na beneen xale bu ko gis ci koñ bi defee ne moom faru xale bi la. kooku tamit ñëwaat di ko doxaan mu ñëwaat daal di jaaraat ak kooku fi kooku dem. duma leen ba mooy loolu mais ci noonu ci ay xale ndaw si fekk ñi dañu yàq lu bare bare ci penc bi. beneen bi mooy tiit gi ngay tiit njàpp. man de dama ci. déedéet waruñoo tiit dañoo war a sant yàlla. njàpp réew mi dafa yàqoon. li xew nii sant yàlla lañ ko war a defee quoi. parce que dañoo ko gën a ñaaw sa morom nga ne kii la. waaw non mais lii maanaam dañoo. xam nga ay góor jigéen xam nga yàlla may nañu fi ñu leen xamee. fi ñu leen xamee mooy am na lu changé loo xam ne askan wi dañ ko bëgg. commencé par ànd sàmm jikko yi nit ñi taxaw ci doon ci xeex ba benn régime taxaw régime boobu taxaw jóg pour dox ci. fii nag la askan wi gën a war a exigeant pour que lii jeex fi une bonne fois pour tout mu wàññi ko waxuma la dara mais niñ doon dem tey di def ay xaw ma yaa ngi wax ay formateur sexuel. beneen bi mooy yor doomu jàngoro ji def ko comme outil. doomu jàngoro ji Moustapha góor jigéen yi dañ ko def comme outil ci ñoom parce que seen cercle boobu ñu nekk xam nga VIH tiitalatut kenn. parce que kenn nekkatu ci sida. VIH ci ngay yem état bu VIH. parce que état Sénégal depuis temps d'Abdoulaye Wade daf ci jóg taxaw Moustapha bu ma leen benn nit bu nekk ci ñoom 150 000 la état di def ci yow ne serait-ce que muy garab yi antirétroviraux yi 150 000 la ñuy coûter sa impôt sama impôt Moustapha ak impôt ñi may seetaan ni parce que bëggul jàngoro ji propagé wu. Sénégal di temps d'Abdoulaye Wade OMS daf ñu bind lettre de satisfaction adressé ko état du Sénégal pare laaj état Sénégal lan mooy secret Wade wax leen ne ñun dañu am ay valeur suñu tarixa yeeg jàngu beeg ni ñuy yare njaboot gi ak yu demee noonu
donte ne am nañu ay prostituées ko wala sax même góor jigéen wala nangam mais bariwu fi. te danañ leen fexe ba di leen topp di def nangam ak nangam ak nangam. Sénégal appoon 2030 bii lañ jàpp ne bu ñu fi yeggee maanaam doomu jàngoro ji dana jógee 0,3 nekk 0. loolu la ñu jàppoon ci suñ biir mais tey ak ñi yàqal nañ ñu loo xam ne waxuma rek yàqal liñ ñu yàqal gën a yokk doomu jàngoro bi. mais est-ce que xam nga njàpp ñaata doomu bitim réew nga ci dégg. ci biir Sénégal médicaments yi daf fi gratuit man tey man damaa nekk damay tudd doomu Cameroun parce que am na Camerounais bu ci bokk. maanaam ni jàngoro bi état Sénégal jëlee ko ba mu nekk lu gratuit yow tey fee boo fa nekk da ngay fajoo lu seer mais nga ñëw Sénégal pour mu gratuit yéen jigéen ñiy defal césarienne gratuite la bu dee sénégalais mais bu dul nationalité sénégalais da ngay fay. mais bu fekkee ne ci jàngoro sida la nga nekk nationalité sénégalais nga nekk camerounais nga nekk béninois ñoo ci yam dafay gratuit te yow ñi ngi dagg sa impôt di ko teg ñoom góor jigéen ñi ñu jëlaat affaire bi pour di ko wàllante buñ ko wàllante mu gën a seer ci ñun laaw foo xam ne defaluñ ko ñi nga xam ne ñoom la jabet dal wala leneen ak leneen muy gën a seer ci ñun kon loolu dafa war a interpeller kenn ku nekk ci ñun parce que wàll nit ki ci loo tey loolu mooy